waaw xaaral lumière ñëw waaye xaaral lumière ñëw xaaral. non non jaru ko parce que fii clim bi seddagul bu lumière yi ñëwee projecteur la day gën a tàng waaw nañu may ñi fii rek nañu may ñi interview. waaw bu ñu amul lumière interview bi sax image dana ñaaw. ah waaw yéen moom même bu ngeen amee ni seen image da ngeen koy ñaawal loolu damaa jàpp demal sama kii indi ma benn lumière sinon fii dafay tàng wala clim bi nanguwul sedd. Jatu maa ngi ñëw li jënd la sa glace bi dégg loolu du problème yow li nga def ëpp loolu moo tax la clim bi moom dafa dem ba dernier moment commencé ba loolu laa fa yow laa invité dënal bàyyi nga toog loolu mu ngi noonu jërë ngeen jëf mbokkee tawla di ñu ngi nuyu baax a baax ñoo ngi si li nga xam ne moo nekk Magal Touba 2025 ñu nekk fi nga xam ne moo nekk kër Mame Ndiaye Savon waaye ñu fekk fi nga xam ne ni xaytam la léppam la gelwaanam la muy ki nga xam ne moo nekk Pape Cheveux Pape ñu ngi nuyu di la ziar. ñu ngi lay fay bu baax a baax di leen dolli ziar bu baax di rafetlu seen teewaay fii si kër Mame Ndiaye. alors nan nga dundee li nga xam ne moo nekk Magal Touba bi rawatina nga defee ko fi nga xam ne ni mooy sa kër xarit Mame Ndiaye Savon. ah comme ñu ko ñëpp dundee rek parce que dañoo ñëw pour si màggalu Serigne Touba bi parce que maam day suñu nit ñoo xamante ne dañuy liggéey ak moom bu xewlee yu mel nii muy c'est la première fois mu tabax fi kër di fi màggalee woo ñu ñëw jàppale ko si bisu sant Serigne Touba bi. yaa Mame Ndiaye lan moo nekk sa relation. maam sama relation ak moom lu yàgg la boobu ëpp na 15 ans si kanam sama nit la sama xarit la man nag c'est la première fois ma nekk si ay interview non bëgguma ko sax moo tax mais boo ma si laajee dama si sawar a tontu yéen moom dinaa leen ko may exclusivité ndax maam sama nit la sama xarit la sama lépp la dañuy jógee Sénégal ànd ba Chine dem Dubaï def yooyu yëpp mais damay xaw a daw sax réseau yi mais heure boo ngeen ko gisee foofu rek man maa ngi si wetam. di si bëri. dëgg la. alors ñu gis li nga xam ne nii moom moo am sa digganteem fi nga xam ne moom moo nekk Fanta Mboup mu nekk sa xarit yow tamit parce que yéen a ànd ñëw fii nga xam ne moo nekk Touba na nga gisee ñoom ñaar seen coow. Fanta Mboup ñoom ñaar du sax coow dañoo réeroo rek seen diggante ñoom ñaar parce que maam mënul dem sans Fanta Fanta mënul dem sans maam ñoom ñaar yàlla moo leen boole boobu jiitu na si suñu juddu parce que màggal Touba yi ma di ñëw yëpp chaque màggal oto Fanta Mboup laay dugg moom ma naan kañ ànd màggali si otom laay dugg moom moo indi ba Touba ren jii moom ma ñëw jël si ba suñu kër indi ma ba Touba. waaw chaque jour ñu ngi si waxtaan. est-ce que parce que Sénégal yi la majeure partie li ñu bëgg fu mu toll nii mooy seen concurrence dafa war a jeex seen malentendu dafa war a jeex dañu war a jubóo est-ce que yaa ngi siy dox ay tànk yan kàddu nga wax ki nga xam ne moo nekk Fanta Mboup. Fanta Mboup maa ngi siy def sama kéemtalaay kàttan parce que tey jii Fanta Mboup boo ubbee xolam bi Mame Ndiaye nga si fekk maam mi tamit boo ubbee xolam bi Fanta Mboup nga si fekk ñoom ñaar kenn mënul dem sans moroomam dafa mel ni da nga ne Adama ak Awa ala kulli àlli dinañ àndaat incha allah rabbi si barke màggal bi. c'est-à-dire que dafa am ñu nekk seen ginnaaw moo tax ñu jàppante wala ñu jaxase wala. waaw seytaane rek la parce que lii yëpp mbirum seytaane te seen affaire seytaane da see laxasu te tamit dafa am ñu ñoo xamante ne bu ñu leen xawee ne may tuuti écart rek ñoom ñaar dinañ ànd te lépp li nga xamante ne moo war a jëmale Sénégal kanam ñoom ñu ngi si parce que ñoom ñu ngi créer ay emplois di jël ay nit ñuy liggéey kon xam nga ne ñooñu ñu ngi jàpp si développement wu réew mi parce que man mii rek am naa ay employés maa ngi jàpp si développement réew mi
ñoom tamit ay jigéen battante lañ ñu ngi jàpp si développement réew mi moo tax dafa am ñoo xamante ne bu ñu leen xawee may tuuti écart rek ñoom dinañ yóbbu Sénégal fu sori te tamit dinañ àndandoo di xàccandoo di dóorandoo parce que seeni projet yi bari na si Sénégal. alors ba nga waxtaanee Mame Ndiaye Savon si digganteem ak ki nga xam Fanta man Mame Ndiaye la toon est-ce que pare na pour jubóo ki nga xam ne moo nekk Fanta maam pare na pour jubóo ñëpp si àddina parce que wax na ko sax si interview am naan màggal gi maa ngi si woo ñëpp ba mi ngi ko doon kaf sax naan maa ngi woo ñëpp si màggal gi bu màggal gi passé nag ñu continuer waat ñu eggale waat xuloo bi kon ça veut dire que moom li nekkoon ci xolam yëpp dañ na nit ku baax la tey ji Fanta Mboup bu téewee téléphone am bii Mame Ndiaye lay seetaan Mame Ndiaye bu téewee téléphone am Fanta Mboup lay seetaan kon nag ñoom ñaar cofeel bu rëy ñu ngi seen diggante ñoom ñaar dañoo bëggante dañoo faawante te yàlla na leen yàlla def sutura ba ñu mel ni ñu mel parce que màggalu daaw ñoom ñu ngi fi woon ñu nekk si jàmm salaam Fanta Mboup mi ngi fi maam mi ngi fi woon man mii maa ngi fa woon mais comme li ma leen njëkkoon a wax man bëgguma interview mooy boobu yëpp li ma fa dal lépp nekkuma woon si réseau yi maa ngi woon si ginnaaw voilà te boobu ñu ngi woon si màggal si jàmm ak salaam ren tamit ñu ngi màggal si jàmm ak salaam mais nit ñi leen xaw a approche ñu leen xawoon may tuuti écart rek comme li ma lañ ko wax rek seen ànd dina neex voilà. alors comme que ça veut dire que mën nañ jàpp ni peut-être sur ba màggal bu jeexee. Mame Ndiaye Savon ak Fanta Mboup dinañ jubóo parce que yow mii. di si def sa képp lay kattan comme que waxtaan nga nga xam ne moom Mame Ndiaye Savon te jàpp nga ni yow kii di Mame Ndiaye Savon moom xolam dana nekk si. yaakaar naa ci Fanta Mboup bi foofu la taxawee aussi xolam dana nekk mën nañ jàpp ne après màggal bi te ñu ñaar dinañ jubóo. effectivement incha allah rabbi ñu ngi koy ñaan si barke màggal gi bu màggal gi jeexee balaa ñëw jub sax si gàmm ñoom ñaar ñu nekk si jàmm salaam parce que jàmm si la lépp xaj bu ñu amee jàmm rek ñëpp dañuy am jàmm te yàlla na leen yàlla defal jàmm. doo nekk mal à l'aise nga nekk xaytu Fanta Mboup nekk xaytu Mame Ndiaye. nga ànd ak Fanta Mboup ñëw Touba. waaye tamit dal ko yow Mame Ndiaye. waaw parce que maa ngi ko tuddee ba ma ñëwee si moom. dama ne ko maa ngi si opposant yi maa ngi dem si parti pouvoir. mënoo foo jëm ma nag si parti pouvoir. Mame Ndiaye mooy parti pouvoir maam laa tuddee parti pouvoir moom ma tuddee ko opposant yooyu yëpp di leen neex parce que ñoom ñaar ñëpp ku si nekk xam nañ ni samay nit nga du ma demal kii bàyyi kii damay tax tëddee njaaxaanaay parce que tey jii li may wax ne maam sama nit la Fanta sama nit la kon tey ñoom ñaar ñëpp a ngi Tuubaa bu ma sañoon ñoom ñaar ñëpp ay bokk tey jii fii ñoom ñëpp ñaar nekk fi. mais yàlla li mu dogal kenn mënu si dara kii mi ngi fii kii mi ngi fii te xam naa ne ñoom ñaar ñëpp ki nekk fii sax gënul leen mais déwén incha allah rabi ñoom ñaar ñëpp mën nañoo boole comme ni mu amee woon daaw. en plus ñoom ñaar ñëpp am benn maturité bi ñoom ñaar ñëpp am esprit de dépassement bi comprendre la yow tamit parce que mun naa ko jël si sama exemple tamit man maa ngi tey maa ngi fii pourtant sànq maa ngi woon foofu te doo mës a dégg ñoom ñaar kenn xas moromam wala kenn wax lu ñaaw moromam ça veut dire que ñoom ñaar dañoo soppante dañoo bëgg. loolu mooy esprit de grandeur parce que ñoom ñaar kenn du si mës a wax sa morom lu ñaaw parce que xameewuñu leen wax ju ñaaw te kenn ku si nekk xamul sa morom lu ñaaw parce que kenn ku si nekk boo xamale sa morom lu ñaaw dafay wax mais alhamdulilah ñoom ñaar ñëpp kenn xamul sa morom lu ñaaw lépp si jàmm salaam lañ ko seqee si liggéey si demalante ak kenn ku si nekk li ngay amalee sa bopp rek nga xamal sa morom. est-ce que tamit tendance bu Sénégal yi def peut-être mun naa wax seen fans yi wala maanaam Sénégal yi Fanta Ndiaye bu génnee ñu ko Fanta Ndiaye yaa mën Mame Ndiaye génnee ñu ko Mame Ndiaye yaa mën est-ce que loolu dem ba njëgloo kii di Mame Ndiaye ak Fanta Mboup ba ku nekk resté sa coin. ñoom ñiy wax ñëpp ñiy wax ñoom bu ñu waxalee ku mel ni Fanta wala nga wax ak maam ñi waxal ñoom mënuñu liir. duñu liir dañuy liir bu ko defee kenn bu joxee ne liiral ma lii kenn ko wax lii kenn wax lee bu ko defee voilà da lay liiral loo xam te ne du la neex bu ko defee loolu day gën a indi benn concurrence ante mais ñiy commentaire wala ñuy def bu fekkonte ne dañuy defar rek si ay commentaire kon ñoom ñaar seen ànd day gën a neex waaw. Non, c'est Pape Cheveux. Pape Cheveux. Ok. Excuse-moi, Pape Cheveux. C'est pas grave. génn la moo tax doon préféré liggéey te pourtant yow fii nga nekk. c'est da nga war a génn da nga war a def li nga xam moo nekk
commercial wala bi nga xam ne moo nekk marketing communication. Pourquoi nga resté pourquoi nga préféré rester li nga xam ne moo nekk si kaw. waaw parce que dafa am loo xamante ne man ba mu juddoo ba tey maa ngi liggéey maa ngi sant yàlla te dama nekk si benn coin di liggéey malgré ñi ñuy jaay cheveux